ku leen ko yéene ak koo mën a doon nga ci manœuvrer ngir mu am yàlla boo ko fekkee parce que cohésion joma maa ko wax di dox ci ay nit di tàqali ko moo gën a ñaaw fuuf en tant que jullit ma ni di dox ci maa ko wax en tant que jullit ñaareel bi li nga yéene loolu nga wax mooy boo sañoon Ousmane Sonko ak Diomaye tàqali ko beneen bi nag maam waa xaaral salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax nañ dem déglu ji yaayu Fatima ak imam Kanté xaw ma imam naka ñu dem déglu ji vidéo bi damaa rey bay bëgg a dee mais merci yaayu Fatima dafa mel ni ñun ñëpp nga tontuwaale ñu seetaani vidéo bi ñëwaat léegi li nga xamante ni moom la nit ñi yéene Diomaye ak Sonko ku ko yéene yàlla boo ko fekke ku leen ko yéene yàlla boo ko fekke moo ñu tàqali ko ak koo mën a doon ku leen ko yéene ak koo mën a doon nga ci manœuvrer ngir mu am yàlla boo ko fekkee parce que cohésion joma maa ko wax di dox ci ay nit di tàqali ko moo gën a ñaaw fuuf en tant que jullit ma ni di dox ci maa ko wax en tant que jullit dama ni jullit en tant que jullit kay da nga naan ñooñu yàlla na leen yàlla gindi dama ni ba ñu xam ne ñooñu yàlla du leen gindi ñooñu yàlla du leen gindi parce que seen xol a yàqu subhanallah ñooñu seen xol a yàqu ci àdduna dootuñu baax subhanallah dama ni je le dis et je le répète et je le réitère fi may tàggoo mooy déggal jugement bu ñi nga xamante ni si ñi ngi dox ci ngir Diomaye ak Sonko tàqalikoo yàlla buñ ko fekke parce que seen cohésion ñoom ñaar ñu ànd mooy jàmmi réew mi parce que dafa am lu nga xamante ni loolu nga bëgg rek mais wóoru la ni mooy jàmm loolu leen jëlee nguur gi moi je te le dis sèchement comme ça man tamit je vous réponds sèchement que ni d'accord ku bëgg Diomaye ak Ousmane Sonko tàqali ko yàlla boo ko fekke maam ji ba ki dem gis naa benn extrait vidéo mu ni gis na benn la mu ni jot na comme information que ni Ousmane Sonko waroon naa déposer lettre de démission et tout ça loolu amut loolu sax amul Ousmane Sonko moo toog fii ni du ma démissionné wóor na la dégg nga li ma la wax nim la yow xam nga man personnellement li ma jàpp mooy lan yow météo politique ngay def muy benn ñaareel bi li nga yéene loolu nga wax mooy boo sañoon Ousmane Sonko ak Diomaye tàqali ko beneen bi nag maam waa xaaral parce que ni nga ko doon waxee mën naa wax jum ni nga ko doon waxee mën naa wax jum waaw d'accord ni nga mais yaa xam ne nekk sama xol mais ni nga ko waxee yaa xam ne nekk sama xol waa xaaral rek ni nga ko waxee yaa xam ne nekk sama xol même mu ma xam lu feeñ ci waaw lu nekk ci xol feeñ ci kanam loolu tamit dañ koy nangu maanaam li nekk sa xol moo feeñ ci sa kanam ba moo doon say kàddu mooy que ni quoi gis naa jot naa lettre de démission gis naa Ousmane Sonko doon na def lettre de démission ay nit a ci jàpp extrait fan laa waxee loolu wax nañ ko ni waaw wax nañ ko ni c'est différent ak man wax nañ ko c'est ni différent ak man loolu laa bëgg waaw d'accord non wax nañ ko ni ragalal yàlla xaaral wax nañ ragalal yàlla non may ma tuuti foofu dama koy leeral may daal mënuma jàll te leeralu ma loolu mënuma jàll te leeralu ma loolu xam nga sama c'est pas le sujet yow sama maam nga xaaral rek non attends dama ko non fii consultant laa fi bi ngeen ma may tamit ma àggale ci loolu dama ko gis mu ni Ousmane Sonko waaw jot na lettre de démission léegi encore waxuma loolu jox sursam wax na ko ni waaw am na lettre de démission bu nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko bindoo comme si daf koy wax ak contentement parce que loolu lañ gis ci kanamam maintenant ci kanamam yow imaam nga n'est-ce pas imaam nga xaw ma moom nga xaw ma dañ la ko tudd xaw ma yaa ko tuddee sa bopp léegi yow imaam nga du ma tontu loolu yéen dafa am seen yow xam nga lu nekk sama xol dafa am léegi xam nga ma waa léegi kon wax sa wax rek mais bul laaj dara parce que xam nga lépp xam nga kumpa bul ma laaj dara waa léegi dama ni dafa bokk ci seeni rôle un rôle de régulateur social yow maam dama la fi ma la doon xaare xam nga mooy lan les imams aussi fi ma ko doon xaare mooy lan fi ma ko doon c'est pas le rôle de l'imam même bu fekkente ni consultant nga dangaa bokk ci société bi doon boo nga xamante ni boo gisee lu yàqu dangaa war di defar un mot après continuer dangaa war di defar tey jii waroon ngaa mën a xam information boobu sax téeméer du ma ko wax un mot nga continuer sa source boo ko joxee waroon nga koy téeméer du ma ko wax pour rek mu defar mais su ma ne woon Macky jël na lu moomul da ngeen ne imam bi dëgg la ak ñeme dëgg
boobu tax doo wax ne régulateur social la. Macky Sall yow yaa ko tudd ñu tudd ñu fi Macky Sall dama ne moo tax ma ne il ne faut pas être une personne de circonstance, il faut être une personne de principe. mënoon circonstance bi toute vérité n'est pas bonne à dire ñëw ci circonstance bi nga ni yor nga suuf su wax la nga xamante ni peut-être boo ko waxee mën naa yàq nga ni da nga koy wax. waaw ba ma waxee toute vérité n'est pas bonne à dire est-ce que d'accord sa diggante ak yàlla est-ce que d'accord nga ci wax boobu. ma ne d'accord ma ci. waaw léegi nag nga bëgg que ni dama waroon noppi. mais bii daful vérité. mais ku la ko. daful vérité. s'il vous plaît encore une fois cette question là. man sax na lu vérité la. nañ ci avancer. waaw ba nga xam ne du vérité kay jarul dama analyser benn rumeur. mais rumeur waroo analyser rumeur ak sa posture bi nga yor waroo analyser rumeur. d'accord Imam on parlait de cette dualité au sommet de l'État. Vrai ou faux problème, c'est ça la question. Dualité entre Ousmane Sonko ak dualité amul ci lii yëpp lu ñu gis nii rappelé naa ko mais yaay Fatou bëggu cee ñëwaat par exemple. mais non ça m'intéresse pas. mën naa cee ñëw dérangé wu ma bu imam ñëwee ma ñëw ci dérangé wu ma. est-ce que du moom mooy bon commencé laaj nañ ko tontu. man mën naa si wax non man nga maa may ma wax si vous voulez. ça fait 10 minutes ngay wax te tontu ci question bi. mais may ma wax ci ko. parce que am na nga xamante ni si dañ koy wax ba pare on lui a donné la possibilité. ma ne ko expliquer ñu lan mooy Ousmane mooy Diomaye Ousmane. waaw mu nekk di wax yeneen ba léegi encore nañ ko joxaat parole pour mu expliquer. mais boo paree ma wax ko. d'accord allez-y imam allez-y. man mën naa wax dérangé wu ma. boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager sama gars yi kontaan naa ci yow Fatima trop man daal patriote yi dañ ma jaaxal quoi kenn ku ci wax rek day mel ni dafa waxaale ñëpp man moom ñu ci bëri ñu ci ëpp bu ñu waxee rek damay noyyiwaat quoi damay féex xam ne man li ma bëggoon a wax ak li ma bëggoon tontu ñoom waxal nañ ma ko quoi moo tax yaay Fatima bii nii ñoo ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci kanamu imam bi xaw ma imam Kanté la tudd xaw ma imam naka man déglu woon naa vidéo boobu de mu naan Ousmane Sonko bindoon na lettre démission bu pare pour jébal ko Bassirou Diomaye Faye loolu la wax quoi mu ne Ousmane Sonko defoon na loolu bu pare pour dafa bëggoon démissionner quoi. am ñu si jàpp ba mu jotu koo jébal Bassirou Diomaye Faye mooy génn bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la mujjee génn rek. waaw génn boobu bi mu paasee boobu la imaam bi wax loolu noonu moo tax yaay Fatima nee na ko même boo gisee ne Ousmane Sonko dafa bëggoon démissionner te ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye buñ xaajalooyee du baax ci ñun du baax ci réew mi ñëpp xam nañ loolu noonu am na ñoo xam ne nag loolu lañ bëgg yaay Fatima ne ko boo gisoon loolu sax waroo ko wax quoi ndax loolu luy yàq la te yow nee nga imaam nga waroo woote luy yàq même boo gisee luy yàq sax dañ ko war a defaraat. te bu gisoon sax Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye nar a yàqoo nar a xaajaloo moom dafa war a xar tànk tubayam bu fekkee imam bi muy woote dëgg la si moom pour ñoom ñu àndaat ñoom ñu jubawaat mais moom jéewul rôle imam nee na nag dafa toog foofu en tant que politicien xaw ma journaliste sax xaw ma mais bu waxee journaliste tamit ñun xam nañ ne moom politicien la ndax pouvoir bi rek la bañ pouvoir bi rek lay topp di critiquer saa yu génnee daal ci kaw pouvoir bi lay dal loolu moom ñëpp xam nañ ko bari na si nag gars yi daal jaaxal nañ moom quoi mais Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye bi ñuy ànd kan moo ko fekkee kenn fekkeewu ko fii ñuy wax yëpp naan Sonko Bassirou Diomaye Faye nañ xaajaloo yëpp ñi yéene loolu noonu yëpp bu ñuy ànd fekkewuñ bu ñuy xeex fekkewuñ bu ñu leen jàppee ku nekk ñu yóbbu kaso bu ñu toog ci biir kaso ba ñoom fekkewuñu li ñu waxante foofu noonu kenn fekkeewul après ñoom ñu génn dempale yéen a ngeen bëgg ne yéen a xam lépp quoi ñoom ñaar dañoo xuloo instant bii nii Sonko daa bëgg a démissionner wala Diomaye yi daf ko bëgg a dàq affaire yooyu noonu xanaa yéen boo leen naan Diomaye yi dafa baax Sonko moo bon yéen xanaa loolu noonu fekkee Diomaye daa baax Ousmane Sonko bi ko tànn xanaa moom moo ko gën a xam fekkee Diomaye dafa baax quoi dafa yaru mën na yor réew bi Ousmane Sonko mooy déranger Sonko bu muy tànn xanaa xam na ne Diomaye mii ku baax la moo tax mu tànn ko teg ko fi. wala yéen da ngeen a fàtte ne Ousmane Sonko moo ne Diomaye mooy candidat wu Pastef mooy candidat wu parti Pastef da ngeen a fàtte loolu xanaa da ngeen a fàtte Ousmane Sonko moo tànn Bassirou Diomaye Faye yéen ñëpp ngeen jóg naan Bassirou Diomaye Faye motul président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a daal réew mi dafa bëgg a tuuti réew mi Ousmane Sonko lu tax mu tànn Bassirou Diomaye mënoon na tànn keneen léegi ñu dem ba egsi fii nii ngeen taxaw naan Sonko moo war a bàyyi quoi Diomaye mooy ku baax yéen daal mënu ma leen comprendre quoi mais politique la quoi mais en tant que nit doomi aadama jullit del wax dëgg quoi
del wax dëgg nga bàyyi naa fekk topp politique bi ba mu nar la yóbbu safara moom wax dëgg fa yàlla dara jëru ko topp politique ba mu nar la yóbbu safara dara jëru ko ci àdduna te genre chroniqueurs yi may gis fii ak ay journalistes seen fen nii buñ ko continuer barki alxuraan dara mënu leen a teree dugg safara ndax ñoo ngi ci deru nit ñi guddeeg bëccëg te loolu dafa araam ñoo ngi fen guddeeg bëccëg te loolu dafa araam yàlla nee na koo xam ne da nga dëkk di def lu araam safara nga jëm pour yéen ci loolu ngeen dëkk di jéem a jaxase ay nit ñoo xam ne bu ñu ànd fekkee woo leen ko di leen fenal di manipuler loolu yëpp ngeen nekk si ba pare yéen ngeen bëgg a am ndam quoi ci li ngeen nekk non mais yàlla bi fi nekkoon démb moom fi ba léegi quoi yàlla bi fi nekkoon démb di jàppale ñii ba mu egsi ci pouvoir bi tey yàlla boobu noonu moo fi nekkaat ba léegi nii kon bu yeboo ngeen def ndànk bu baax a baax ngeen indiwaat seen xel xam ne lii wéyul quoi lii dafa ñaaw barke alxuraan lii dafa ñaaw trop mais yaayu Fatima moom ñoo ngi koy remercier bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne am na ko ci kanamu imam bi xaw ma foo imam ndax imam du taxawee nii taxawaay boobu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax gars yi bëgg naa leen abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi